asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di fàttali rek baat yi nu doon fàttaliwaat te mooy wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Sëriñ Cheikh sunu borom nee na nañu moytu fitna wattaqu fitnatan moytu leen fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. yàlla nee na bu leen yaakaar ne fitna ci ki ko taal rek lay yem. fitna dina law ba laawaale koo xam ne mën na am sax yoonam nekkul woon ca fitna ja maanaam yëgul woon sax ne ñi ngi koy taal. loolu nag ñun Sénégal dañoo toll foofu wolof moo ne ñax gu wow dana lakkaale ñax gu tooy. lu ko waral dëkk gi mu dëkk ak moom ñu dëkk fi di dégg ay tension politique ku gis ñii tension politique bi demee xam ne lii narul yomb narul woyaf te ay deret moo ci nar a tuuru ay bakkan moo ci nar a des ay alal moo ci nar a yàqu pour lan lu tax loolu parce que dañu war a dem élection ñaata at a ngi nii ñuy organiser ay élection plus de 50 ans Sénégal di organiser ay élection lu tax élection yi ñëw nekk jafe-jafe c'est-à-dire élection ren yi moom da cee rawati da ngay yaakaar ne dañuy door a dugg ci ay élection di jàng nan la ñuy defaree ay élection mais loolu c'est catastrophique. mënuñu organiser ay élection lu ëpp 50 ans ba léegi mu mel ni dañuy jàng ni ñuy defee ay élection di jàng ay liste di jàng lu nekk pour lan loolu. li bokkul ci élection yi di ay tappale nañ ko dindi man lii ma gis muy xeeñ nii neexul te jëmul kër te fitna dong la mën a jur. li may wax nag maa ngi koy adressé président de la république man waxuma ministre de l'intérieur parce que ab lantinoor la waxuma DGE parce que lantinoor la waxuma conseil constitutionnel lantinoor la kenn dong mooy ndeyu mbili ci mooy président de la république. c'est-à-dire moom moo mën a bàyyi nit ñi dem élection moo mën a téye ñiy dem élection loolu du question loi loolu mooy réalité fii ci réew mi. réalité ci réew mi mooy exécutif bi ki nga xam ne mooy président de la république lépp lu mu bëgg ñu def ko dañ koy def ak nuñ ko mën a defee dañ koy def te loolu ñi xam ni mbir mi di demee xam nañu ko wax ko ak bañ ko wax moo fi nekk mais président bu bëggoon liste yi réglé tey liste yëpp réglé tey su buggul mu régler mu joxe ay instruction du régler abadan ministre de l'intérieur ñu ngi koy wax mais moom dañ koy jox ay ndigal rek. DGE kadaliku mënul def lu neexul président même bu amee sañ-sañ bi sañuñu ko loolu mooy réalité réew mi. justice bii nuy coow kadalik kenn ñemu ci def loo xam ne neexul état bi loolu dañ koo dundati ko am nañ ci expérience. fitna jooju nag mu nar a tàkk moom ci loxoom la ko yàlla teg na ko seddal. nañu bàyyi askan wi tànn ñi ñu bëgg a tànn nañu bàyyi liste yi ñu dem askan wi tànn ku mu tànn mais du ministre de l'intérieur moo war a tànn ñiy dem ak ñu dul tànn. ministre de l'intérieur dafa am liste moom dafa am fu mu féete daa bëgg a dem am na ñeneen ñu bëgg a dem nañu bàyyi liste yépp ñu dem te li gënoon sax mbooleem ñi ñu arrêté ci parrainage yi ñu bàyyi leen ñoom ñépp ñu dem. parce que nag élection député boo xam ne ëpp na téeméeri député ak fukk ak juróom xaw ma ëpp na téeméeri député ak juróom benn fukk ak lu teg mais pourquoi mënuñu am sax 20 listes dara nekku ci bu ñu demee bu mënoon sax téeméeri liste yooyu bu ca liste bu nekk ñaari député demee c'est bon su ko defee ñu am assemblée boo xam ne dafay équilibre mais mënuñoo yor assemblée boo xam ne ministre de l'intérieur bi nga xam ne dafa bokk ci ab parti bëgg partem di gagné moo fay féete mooy tànn liste yi war a dem ak yu warul dem loolu du jur jàmm. nañu bàyyi liste yi jàmbur yi bàyyi seenub liste ñoom ñëpp ñu bokk dem ba ñoom ñëpp ñu bokk toog nit ñi am jàmm d'abord mais fi nu jëm askan wi ñoo ciy loru bakkani jàmbur yi nar a rot dereti jàmbur yi nar a tuuru alali jàmbur yi nar a yàqu askan wi ñoo koy yëg te dara du ko waral lu dul téye liste yi bàyyi liste yi segg ñi bàyyi ñële loolu mënoon naa ñàkk. élection mën na am askan wi tànn ki nu wóolu su ëllëgee ñépp dem liggéey ku nekk dem fi nga war a dem suñu ko deful nag conséquences yi ciy juddoo lu mën a xew nañu xam ne ñoom ñooy responsable loolu ca kanamu yàlla man waxuma fii ci àddina ca kanamu yàlla ëllëg luy deret mu tuuru fi luy bakkan mu faatu fi luy alat mu des ci ñoom ñooy responsable loolu ñuy def su ko defee loolu laa bëggoon a wax
ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi liste yi nit ñi dem élection ci jàmm askan wi tànn ku ñu wóolu ñi nekk ci opposition bi su dee ñoom la askan wi wóolu ñu tànn leen ñu xam ne askan wi ñoom la wóolu ñi ne ci pouvoir bi su dee ñoom la askan wi wóolu ñu tànn leen ñu xam ne ñoom la askan wi wóolu ñeneen ñi ci des dem toogi mais pas que ki ci pouvoir bi wala ki ne ci opposition bi mooy tànnal askan wi ki ñu war a tànn déedéet nañu bàyyi askan wi di tànnal boppam suñu ko deful nag fitna jii di xeeñ nañu jël seeni responsabilité ñu xam ne ñoom ñoo koy yor kon mbokk yi kàddu yooyu mënuñ ko woon a ñàkk joxe ci lii ñu gis muy xeeñ jëmul kër nañu bàyyi liste yi ñu dem suñu demee ko askan wi wóolu tànn ko ku ñu wóoluwul ñu xam ne kenn tànnu la mais yéen ñin war a tànn mënu leen a tànn ki ñuy tànn yéen da ngeen di toog rek ñu tànn leen su ngeen ñu bëggee tànnal nag fitna dong lay indi ngeen baal ñu àq bu baax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu